gis nga ñun bu fekkoon politique bi am nañ kii wax naa ko bërki démb yow yéen ñii seen site bëgg Bàmba may leen Oustaz Alioune Sall li ma neexee musuma dégg mu wax lu safaan te yéen ñi kenn déggu ko musuma dégg Oustaz Alioune Sall wax safaan ci benn site musuma gis ñu laaj ko yi mu wax safaan day tollale rek parce que loolu mooy nit parce que politique bi nga topp leen boo ëllëgee kii daanu léegi nooy def ki jóg te xasoon nga ko xaste moo dul wàllu gor da ngay fexe rek équilibrer sa kàddu bul xas kenn bul xas kii bul xas kee góor-góorlul ci li nga nekk gis nga ñun suñ gàmm gi sant yàlla gi ñu ci sant yàlla moo di xam nga projet mag Adji Sarr ak Sonko xam nga mu ngi nekk le 3 lañ ko yóbbu le 23 fekk na ñun ñu gàmm ba yooru waaw looloo ci ne di fekk na ñun ñu gàmm ba pare le 23 fekk na ñun ñu pare ci lépp waaye projet boobu itam naa leen ci wax lëf nañu ko àtte mu jeex nit ñi bàyyi coow li dellu ci tool yi liggéey nañu bàyyi coow li dellu ci liggéey bi parce que bis bu jot Adji Sarr Sonko nit dee ba gën a ëllëg Adji Sarr Sonko nit dee loolu ba kañ te wax nañ leen bu dee ci charia bu dee ci charia amaguñ fuñ condamné Sonko charia laay wax man nag ci charia laay wax man waxuma ci seen atte waxuma man charia laay wax amul fenn fuñ ko mën a condamné waaw mais c'est ça parce que ñeenti seede yu maandu lañ la wax yu maandu nekk gor nekk jullit bokkuñu fu ñu jógee ñoo ko gisandoo këmir wadin fii mukkalati comme kuur goo fekk ci biir gën noonu nga fekkee mu awraam ne ci biir awra ndaw si ñeenti ñii ma la wax gisandoo ko te kenn wanu ko sa morom ñu yëkkatee ndoo ko bala ñoo àtte nag dana ñuy yónni ilimaan dana yónni laajte Iran ndaw lu ngeen xam ci moom de doy na waar de buñ ne doy na waar jeex na ña ca des dootuñu leen laaj buñ ne maandu na de maandu na ñu ne waaw jullitam ñu ni am na lislaam góor la deret ji mbokk yëpp góor la amul benn jaam bu ci ne parce que li tax ñu bëgg nga mu nekk góor bu dee jaam la jaam day néew doole parce que du mën a wax dëgg ñu tànn loolu bu ñeenti ñi matee seede yi mat ñu doog a jël ki góor gi àtte ko jël Sonko àtte loolu lañ jàng ñun su fekkee amu ko nag ndaw si am ko ndaw si na am ni lu indi lu leer waaye lii kenn xamul fu mu jëm te bakken bu ci dee dootu dekkiwaat ku ci dee jeex na nañ leen yërëm doomu jàmbur yi yërëm xale yi te kay gis nga mbir mi bu la ci kenn nax de bu ci nit ñi dee ñoom ñu nga toog di seetaan seen télé ñuy rey xale yi di fetal xale yi di dóor xale yi di gaañ xale yi gaañu fee ñuy tuumaalante ku nekk ku naan yaa tax ñu rey diw yaa tax ñu yooyu amul solo ka dee na kon na ngeen góorlu projet boobu ngeen def ci seen kemtalaay kattan fexe mu féetee boor tiit ngeen bàyyi ci xel yàlla sunu borom bàyyi leen ci xel yàlla sunu borom lu ci dugguti lu tuddu doonu yàlla dana ko sempi bàyyi leen ci xel yàlla sunu borom yàlla rek a mat a bàyyi xel waaye di telli bàyyoo xel yàlla bu ëllëgee mën nga ci am problème kon lu ci waay di wax baa nga ko ciy jëf na nga ko xam boo ko xamul bu ci dugg waaw na nga ko xam na nga ko xam boo ko xamul bu ci dugg mais yow xamoo ci lii dara nga wax ci lii wax ci lii wax ci la pour la ndax bëgg a faral keneen looy faralaate
kon góor-góorlu leen projet boobu daal nañu ko dakkal nu mu gën a gaawee le 23 daal nañ ne saye mu jeex waaye projet yow da ngay xool ne ñi ciy dee sa doom bokku ci sa doom bokku ci bi sa doom bokkoon doon nangu mu dee doomi jàmbur rekk a ciy dee xale yi rekk a ciy dee loolu la nga di ko seetaan pour lan kon nañu ko àtte mu jeex coow réew mi ñu bàyyi réew mi mu dal réew mi nag du tàkk de du tàkk mukk ba àdduna tukki parce que Serigne Touba moom moo ñu réew mi Seydi Hadji Malick moo ñu réew mi Seydina Limaamu Laay moo ñu réew mi Maam Bu Kunta moo ñu réew mi liñ ko mooñee ba mu mooñu mënuñ ko fee bàyyi ab xale di ko yàq kenn du ko yàq kenn mënu ko yàq réew mi du tàkk ak lu mu métti métti du tàkk waaw réew mi nu muy tàkkee réew mi Sénégal yëpp ni mu toll ku koy taal ko xanaa bala nga koo taal da nga sonn sax boo doon jël almet di def nii rek di taal xanaa bala ngaa daje réew mi sax dee donc ngeen góorgóorlu rek nekk leen xale yu nekk exemplaire ci seeni biiri morom nekk nit ñu nekk exemple ci seen biiri morom na ngeen góorgóorlu bu baax loolu rek laa ci doon wax man ndax ki moom waxtaan waa ngi nii xanaa ñu jox Thierno Seydou Nourou Tall mu ubbil la nga def sa gàmmu bismillah yow yaa ngi nelaw di baal kii nag juróom fukki junni la kala ko joxoon na la ko jox rek kala ko daan jox Mohamed Ndiaye moo la jox juróom fukki junni yi Binta Thiam moom la ko jox ko Mohamed Ndiaye leen ko jox dama ko bëggoon a fàtte du ma ko fàtte woon du doon penalty waaye léegi penalty la waaw bismillah ku ne xam na ne yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax